bi sëriñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi waaye biñ dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seeni aada loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bi bu ko nekkee ci biir dëkk bi te buñ ku gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale li fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa digle loolu nag kon xëy na matak doomu aadama moo ci tàbbi waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war mooy dëkk bi ndax ñi ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexut kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Modou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo dangaa war a fexe ba di doxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow mii Tuubaa nga dëkk waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga waree yeneen aada loolu rafetut sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool nam nekke waaye mbedd mi nag ndax muta jaaxir li ko bàyyir loolu lay bëgg nag mooy ñémmeerlu te loolu du suñ ndam du suñu sag du suñ sutura ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñu ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu nag te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ja waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi gone gu war a toll ci jàng warugu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa daana ko wax gone yi leen di indi ngir sama jëmm kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajaleen def leen dakk wala ay surga kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàngi ku ci yoo su jàngi nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi waaye gone gu tuuti goo xam ne warugu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg te sëñ bi santaane diglee tere képp lu ma def waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow si jëmbopp da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen wàll la ñu ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu baree bari yu demee noonu waxoon naa ko fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag le sëñ bi daa wax ñàkke fekke ku mu tee xam li xew boo saw xam-xam gàtt na ndax ñun ñi itam kenn ku ñene sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen loolu rafetul wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yeneen yu ni demee yu bari loolu mat nay bàyyi xel maam ma xoddumat xidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy li ñu gën a fonk ci àdduna Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na fax la naa dee ka innaka bil waadil muqaddas nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay ku agsi di photo ak di génne loolu man yàlla dimbali na ko sax man yooyu duma koy seetaan ndax damaa gis ne sànq ak dund la solution bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg daa wax ne li tax du ma seetaan rajo du ma diglu rajo du ma seetaan télévision mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi waaye loolu luy sànq dund rek la di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la loolu tubaab yi koy def loolu seen culture la te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca ndax ñoom dañoo am métier ku xëy yaa ngi ci sab liggéey boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa ji war a
siyaare Sëriñ Tuubaa war a am positif war a nammaat sa positif war a xam ki ngay fekk si lu mu doon foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi see dàll waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmemteef lu may fatoo génn ci biti loolu du positif du dara ndax sa bopp képp la. nit nag bu lu mu yaakaar caa jëriñu ëllëg wóoru ko foyee nit du yaakaar du foyee yaakaaram la Cheikh Mamadou Farid daa wax wattandiku leen miinal ndax nit lu mu miin yëpp ko te lu mu yëpp xeeb ko te lu mu xeeb dootu jëriñu am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne da nga ci jëriñu benn njëriñ du la ko amal du la indi dara lu may gàllankoor ak fitna ëllëg rek Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci dara jàmm war a ñaan texeeg ëllëg war a ñaan defaru àdduna ak àllaaxira te loolu dara lu may photo ak a waxtaan loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp te it nit ñi léegi dafa am lu xew ñemeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw loolu la jët ragal koonu ma al xaqi mahma kallafakumul amru mënoo nekk ci kanamu nit ñi ba di bañ ko la xas mënoo nekk ci kanamu nit ñi di bañ ko la xas ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga luñ bu xëppule sax dalaa war a sant dalaa war a def cant bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow bu fekkee yaa ne ci dëgg nag waxe nit ñi wóor te jeexite ci yow ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk yaakaar yi ñëpp ne ci kon mënu ci ñàkk wax ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd loolu nag jër si jéem a bañ kon loolu ñii fàttaliwaat war may dëkk bi yu bare bari la nag ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn yow si jëm bopp da ngay rus nga doon nga dara ci dëkk bi sax kon loolu nañ ko bàyyi xel. di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci màggal gi ndax ñoom xam nañ ne seen lépp màggal la ndax bu màggal gi jeexee rek balaa ma du weer danañ tàmbalee waajal màggal gi kon ñoom seen mandarga bi gën a fes yi ci des yëpp di ci doon koy màggali seen taxawaay te noonu ñu koy defee ci màggal gi itam diiru at mépp noonu lañu ko àndee sëñ bi ci jiite ak posté bu taxawaay kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sumb yi nga xam ne am nañ ko te ànd ko moom te waxtu ne sëriñ bi da leen seere ne ñoom ay soldat lañ rek soldat nag mooy koo xam ne sami'naa wa ata'naa lu leen sëriñ bi xës digal amatuñ ci xalaat kon sëriñ bi mi ngi leen di sant ci seen jiite ak seen posté ak seen taxawaay di sant itam waa daayira Muqaddamatul Xidma ñoom ñi nga xam ne ñoo am tawféex barabu Serigne Touba bii di jumaa ji ñoo amoon ndigal ci Serigne Saliou Mbacké ak ñi ko fi wutu ginnaaw bi yëpp di taxawal liggéey bi di ko def ci na mu gën a rafete muy ñoo xam ne ñëpp xam nañ ni mu doon ci Serigne bi waaye dañoo jaay lépp jëndewu taalibe jël seenu der teg ci biti di sàkku ngërëmu Serigne Touba te di ko seereel ñuy ay jàmbaar yoo xam ne waxtu ne dama leen di wax ni bala ñoo xamoon seenu jàmbaar de mooy seen liggéey bi ñu xëy ñaari fan yoo xam ne dañ koy nopp kon ñoom seen jiite ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko ndax wala yaxaafuuna lawmata laa'im li ñuy def soxluñ ko leen ci tàgg bañuñ ko leen ci xas liñ ci sàkku leen la ngërëmul yàlla ngërëmu Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm ndigal li ñu joxe woon daaw ci jumaa ji yaakaar naa mel na ne ñu bari bàyyi nañ ci xel mooy ni nit ñi daa def rek bu ñu dugg ci jumaa ji di ànd ak coow lu bari te xam nga ne aadaabu ziyaara dafa am rawatina jumaa ji Sëriñ Tuubaa ji danaa ci yël sax ci biir wax ji waaye ñoom itam ñu ngi leen di gën a soññ rek di soññ ñu topp ci seen ginnaaw ndax daaw def nañ ci ay jéego ba yëg nañ ne wàññi ko waaye loolu itam mooy duggaat ci ormay dëkk bi ni ñu ko war a sàmmonte danaa ci agsiwaat ci nit ñi gën a xam barab bi ñu jëm nu mu toll tàmbale war ma sëñ bi am na ñoo xam ne biir Tuubaa yëpp daaw ñu sori biir ga Sëriñ Tuubaa gii ñu toog waxtu ne dama koy fàttali mel na mag moo xam daal ci biir kër gi amut kon loolu itam waruñoo gën a bëgg lu wax kon nag xañ na fañ àggul waaye fu ñu sumbee seeni tànk war nañ faa teg suñu tànk kon ñu ngi leen sant ñoom itam di leen gërëm di leen soññ bu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne liggéey bii kat képp ku fa ne ku ne Sëriñ Tuubaa ko tax lu boppam kon lu ñuy defee nañ ko Tuubaa ci kanam ci seen yitte ju ndax
xam ngeen ne daayira bi yàggut daanaka ëpp juróomi at wala juróom-benn at 2016 du ko sori xëy na waaye gis nañ fi mu àgg tey lépp loo xam ne Serigne Touba bindoo na ko ca mbër loo ñu jéem a gàttanu ñàkk bàyyiwuñ benn fànn li ci mujj mooy poste de santé yi nga xam ne wala centre de santé yi nga xam ne poste de santé teg nañ xeeru keroog bisu Tamxarit bi ñeenti poste de santé yoo xam ne fenn fu ci ne waxtu wu ne ñi ngi xool luñ jàpp ne dëkk bi manqué na ko luñ njëkkante moom kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen jiite ak seen taxawaay ak seen posture ba ci assainissement bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko daaw jég ba woon ci taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ba nit ñi ànd cee ñoom loolee itam gis nañ lu bari wàññi na ko jaaree fii ci tookooru suñu si xam ngeen ndox mi bu ma sant taw kenn dootu fu mën a jaar waaye fi mu toll nii jafe ndax nab bi loolu dinaa ci wax waaye bu tawee tuuti rek buñ taalee pompe yi lépp jàll xam ngeen ne boo jaaree fee ci yoonu Mbàkke fu jafe woon la mooy fi nga tuddee sel bi jafe-jafe la ak yenn barab yu bari bari noonu ñu ko defee ci loolu itam lamp yi xam nga ni li tàmbalee ci poste contrôle ba àgg ci yoon ndindi ñoom la ko sëñ bi sant ak yeneen lamp yi ñu yaatal ci biir dëkk ba dëkk gis ngeen Tuubaa ni xarkan ñu soppi ko ci leeraay noonu lañ ko defee ci wàllu dimbali nit ñi ak fànn yu bëree bëri ba ci bisu tey jii xam ngeen ne sama conférence bii may def tey ca laa waroon dem sax ndax dañoo ñàkk déggoo ndax damaa jàppoon ne gaaw na tax ma toxal bis bi ba bisu tey jii waaye yàlla def mu tombe tey ñi ngi jëmbat ay garab ci dëkk bi te xam ngeen loolu bokk na ci lii gën a sàmm dëkk bi bokk na ci li xëccub taw waaye bokk na ci li tax tàngoor yi di wàññi ko kon yooyu yëpp ay jëf yu baax kon ñu ngi leen sant ñoom itam di leen gërëm bëgg jox naa leen ndigal itam ci ndigalu sëriñ bi bu incha allah suba ci altine ji wala talaata woonaa waa ONAS ñu seet ni ñuy jàppalante ñoom ci liggéey bi nga xam ne ONAS mënu ko def ci assainissement bi ñooñu itam ñu gàttanu leen ci ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndax ndox mi kat nit ñi yëg nañ ne nit ñi sonn nañ fi de ndax li génn seen kër bari na danaa ci dellusiwaat di gërëm daayiratu Safinatul Amaan ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belal lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la diggam ak Serigne Touba la du waxi rajo waaye lu ko Serigne Touba sant la ci dëkk bi mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom xaaju guddi la fa jóge ñëw Touba fas yéene fajar du jot te li ko Serigne Touba digal def ko mooy tere yi mu fi tere woon tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya li ñuy wax dawla almaniya la waaye Serigne Touba suñ borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere loolu xam ngeen ne ci li ko suñ borom jagle la Cheikh Abdoul Ahad ci dogom ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi muy dox nag ñu fuyutuwaat ginnaaw bi yëpp ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir lefi Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte worma ji comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola kon nañ xam ne ñoom li ñu def bi Serigne Saliou Mbacké dikkee jox leen tur ñu woy liggéey bi ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne seen CSB nit ñi fan yee ay réeroo amoon fii loolu rek moo ko àdduna ñu ànd ndax lépp ci biir njaboot gi la waaye li may wax rek lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot li jëndi ko seen bopp ndax du leen génn ndax loolu moo ko àdduna ñu ànd sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi te ñoom seenu njàmbaar ak seen positif ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi ndax yi fi sëriñ bi bëggut te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñu bopp boo demee Màkka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatul Amaan kon ñoom itam ñu leen di santaat di leen gërëmaat di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi doon ba mu agsi ci nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu waaye na ci ñëpp ànd ak tasaamu
xam ne loolu moo ñoo ànd waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hatta yakunu mu'minin looy digle moom da nga cee ne rek waaye nag nit ñoom kenn mu leen forcer ci ne faaw nga def lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi de na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def li nga tere ci dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci war ndax lii ma digle kat tere ko du sama digali bopp du sama tere bopp damaa fekk yàlla suñ borom bind lépp digle ko rasulullahi ñëw feddili ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko man Abdoul Ahad bu ma ko teree ndegam yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu di ko def loolu doy na ma ci sëkk kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu te am na kilifa gumba waxoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko firee moo ne ko xaar woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin mu ne ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy waaye ñoom itam ñu leen ñaaral liggéey bi fañ ko bëgg a yóbbu àgg mu àgg fa di gërëm itam daairatu rawdu rayaxiin ñoom ñi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam jëmmi yeesal mbindi sëriñ bi bind ko ci niñ ko mën a jànge di ko traduire ci langue yeneen yi ak mboolem conférence yi ñuy def yëpp seen taxawaay fes na ci ñoom itam ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy def rek ci xam-xam la war a sukkandiku ndax moom mës def lu mu bind dem tegu ci xam-xam bañ na ko ba lettre wolof bu ngeen mas a gis Sëriñ Tuubaa bind ko bu fekkee am na it bëriwut ndax al-lughatul arabiyya nuzi'a li nuur lisaan arabi kon xam-xam lu ñuy defee sëriñ bi rek ci la war a tege kon ñoom itam ñu ngi leen di sant leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne diirum ñaar fukki at yi ñu ngi koy def ci màggal Tuubaa gi ba ñi réeroon ci biiru sëñ bi wala ñi gindikutoon ci biiru sëñ bi gën a gindiku ci sëñ bi ñoo ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay boobu bu baax rawatina sumbuur yi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci seen kanam muy jaamiya bi nga xam ne incha allah bu àndee dogal bi yàgg tuuti léegi te mu ubbi di gërëm itam daayira Xuddaamul Xadim ñoom itam seen yitte ak seen taxawaay rafet na bu baax a baax ndax màggal yi weesu yëpp gis nañ ci seen teewaay ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne war may dëkk bi na wala jàpp ne dëppootu njàngale bi Sëriñ Tuubaa lépp luñ ci man rek ñu fexe bay gindi nit ñi ak leen teg ci yoon ba ñi xamutul di gën a xam ndax nit ñi kat am na ñoo xam dañoo xamut dañuy agréé rek leen di jàpp waaye ku leen gindi rek ñu ne ko kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet dina ñaan itam fañ bëgg yóbbu liggéey bu mu àgg fa diggéen daayira Xidmatul Xadim gi nga xam ne ñoo ànd ak waa Muqaddamatul Xidma di seetal li wër jumaa ji ñoom itam ma xam ne la kilifa gu baax ko Cheikh Ibrahima daa wax rek ku xamoon li ne ci buub ëttu sëriñ bi kon nag bu ñu amee tawfeex li seetal li wër jumaa ji nañ ci gën a yi def yitte ak posté taxawaay di gërëm commune Touba Mosquée ñoom itam nañ xam ne fii ñu nekk ndigalu sëriñ bi leen fa bàyyi kon li leen sëriñ bi di sant ak leen ko soññi waxtu ne mooy nañ xam ne la suñu kilifa gu baax ko waxoon rek sëriñ Saliou la ma waxoon njaboot sëriñ Touba gi ne leen lépp loo xam ne lu ma war a def la te mun ma ko def ma soñ ngeen di ma ci wutu waaye fu ma war a teew te mun ma faa teew waaye li nga xam ne nag naka jëkk buur yi ak chef de canton yi ñoo ko daa def ma soñ ngeen bàyyee ko ñii ñu di ko taxawu kon ñoom itam nañ xam ne ñoo wutu sëriñ bi ci fànn googu ndax àdduna jëg àllaaxira ji dañu ànd mënuñoo tàggoo kon nag ñoom itam sëriñ bi dañu fa teg ngir ñu jege nit ñi dox diggante sëriñ bi ak njaboot gi taalibe yi ñi gàddaay ñëw fi kon nañ ñi gën a jege nit ñi di leen gën a diglu di ànd ak ñoom seeni jafe-jafe ak seeni métti métti kon ñoom itam ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ndigal yi nga xam ne jox nañ leen ko fan yii jëm ci làmp yi ñu war a defaat ak yu bari ak yeneen liggéey yi ñu ci dëkk bi mbënd mi itam nañ ci gàttandoo ñu ko yor taxawu leen ci ba condition yi nit ñi nekk mu gën a woyof ci ñoom xam ne ni ñàgg ca woon sax waaye nañ ko gën a farluwaat bu baax a baax. la ca des nag moom léeg-léeg nit ñi dañ may wax
xam nga nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg waaye nag li am solo mooy lay dëgg nga di ko wax te am ca Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne nit ñi de liñ bëgg dama ko mënut ndax ñi fi ñëw ñëpp soxlay adduna képp la ñuy wax kenn ñëw fi di ma wax soxla ëllëg te soxlay adduna yi muy wax kat Abdou Diouf mii ci man dara te bu ma ko gërëmee ñëpp mer daanaka mooy li ñu dal ñun ñi rek moo tax loolu moom jërta xool da ngay seet la war a am rek nga di ko def bu fekkee war nga leen wax dëgg nga wax leen ko boo leen war a sant leen boo leen waree ñaax leen waaye nit ñi moom lañ bëgg ndax bi fi Abdoulaye Wade nekkee ci mujj gi boo tuddee Abdoulaye di ñëpp mer ba Abdoulaye demee ñëpp ne moo di taalibe moom mi fi nekk itam boo ko tuddee nit ñi ne waroo ko gërëm moo tax loolu kenn du leen ci topp da ngay seet la war am nga di ko def te xam ne defuñ ci dara ci bakkan wala ñu def ci dara ngir suñ jëm lépp luñ ci def rek dëkk bi ak Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def fi may jeexale nag mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii mooy li ñu tuddee zuhtikaar boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne zakka li xabdi thamanin aw dayni aynan bi shart al xawli lil asdayni ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génnee loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe rawatina rek yi lii fi amoon fan yii loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmaande la ndax ku fi dëkk rek ku fi dugg rek am jàmm bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi jëres loolu nag Sëriñ Tuubaa mi dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fii Sëriñ Tuubaa ku bari yërmaande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy yëkkati àll boppam teg ca jox ko ngir dimbali ko te xam ne nit ñi séentuwuñ ci moom loolu nit ñoom li ñu seq ak moom mooy jox ko addi ak diglu ndigalam ak i teram waaye yërmaande jóob moo tax lu ci xaar kenn ba xam ngeen daaw mbënd mi daanaka lu ma téeméeri million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu kon xam ngeen ku bari yërmaande la kon ñoom itam nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmaande yéen itam ci njaboot gi te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis Touba dëgg la fu ñuy dajalam koom la waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal yàlla ak Sëriñ Touba la kon yéen itam am ngeen ci responsabilité ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne danañ feex ba di su ko yokk ndax yëkkati njëg yi ba nit ñi mënatuñ ci jotim loolu baaxut te loolu teraanga yoo ci am lu mu bari mën naa ba ci barkeele noonu kon yërmaande ji na gën a dolli ko ci nit ñi te xam ne sëriñ bi fu mu toll rek yërmaande nit ñi lay xalaat ba soñoon ñëpp ne ci jàmm ba soñoon fitna ji nit ñi nekk ci ndox mi ñëpp jug ca jàmm ndax xam na ne metti na ci ñoom te nit ku war a jug dem ca marché ba wala mu jug jàngale ci alxuraan wala mu jug dem ci jàkk ja ba ci ilimaani Tuubaa ji am na ay fan mënta xëy këram fajar ngir dox ci ay mool ngir ndox kon loolu xam ngeen metti na loolu nag kon mën naa def taxawaay. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wóotu leen ca liggéey yooyu moom itam mu tegaat tànkam fa kilifa bi dogal seen tànk ci wéy liggéey ba mooy àggale naa li nga xam ne bàyyi lañ ko fi Cheikh Sidi Moussa bàyyi la ko fi mooy jumaa ji ak jumaay Ndakaaru ji waaye mu sumb nag sumb boppam bu rëy yi nga xam ne manees naa wax ne moo fi desoon ci naari Serigne Touba muy université bi ba mu ko somb it muy naalu wu rëy rëy boo xam ne ba mu ko leeralee wax lim bi ni mu nar a toll ñëpp dañoo jaaxle ngir gis mbirum Serigne Touba la mu waxoon ne bismillaahi yan mooluhaa yi bilaa manaahi wala intihaa saa su xëyee rek ay mayam day yokk loolaa ci feeñ ci diir bi mu fi toog gis ngeen liggéey université bi fa mu toll daanaka manees naa wax ne la ca des sori na ba ci kàttanu yàlla Serigne Ahmadou Badawi yi ñoom ñi nga xam ne ñoom la koy taxawloo jàpp nañ ne bu àndee dogalu suñu borom xëy na daaw sax lañ bëggoon mu ubbi waaye xam ngeen ubbi université yombut ndax day bari lu mu laaj ak yéene xalaat yooyu yi ci sëriñ bi am waaye bu àndee dogalu yàlla mën naa am ren jii dina am màggal ji mu jéem ko ubbi la ca war sëriñ bi ci taxawaay ne lépp def na ko ndax yëngu ci tabax bi waaye yëkkati na lu mat juróomi téeméeri million 500 millions wax ne dafa bëgg képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa
ña fay nekk di fa dunde loolu nga di ko tàmbalee ba fu mu mënee am ku la ci fekk si door la caa fekk si sëriñ bi nag ci biir taxawaay yooyu wax na ma fan yii motul fukki fan ak juróom nee na bu université bi jeexee daanaka àgg na may saa wax la ci bëriwul bu àggee ba ñu ubbi ko ba xel dal ci yor bi ndax xam ngeen yor bi kat li ko tabax li ko yoru ko yëpp waaye incha allah xëy na balaa mat diir bu gàtt wax ne dana jeex ndax la ci des nañ ci lu mujj ci xaaj bu njëkk bi bu xaaj bu njëkk bi ubbee nag ba mu tàmbali sëriñ bi naa yitteem yëpp doo ko jooyal ci ndoxum Tuubaa ndax wa maskani salli minal fujjaari wa minal alaahi bi ma jaari ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaan rek lu mu tëj bëtam la kon wóoru kon luy sotti la moom nag naka jekk daa wax ne bu mu toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa bi yitteem ji jëkk mooy université bi di jàmm kay waaye ja ca topp mooy ndox mi ñee na kon bu université bi àggee nii fii ak ay weer dana yëkkati liggéeyu ndox mi danaa leeral fañ ca toll ci kanam waaye sëriñ bi nee na loolu mooy yitteem ndax moom kat xam ngeen ne yitteem jëpp yërmande ji nga xam ne wala chumahil xumam yi moo nekk ci moom ndax képp ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa kat da ngay am yërmande ci taalibe bi ak njaboot bi te xam ne dëkk bi fi ñu toll metti ni ci nit ñi danaa ci jël si waat sax moo tax xalaatam yëpp mooy nu nit ñi gën a mën a nekk ci jàmm ba tal seenu jàmm yàlla ba tal mën a liggéey Sëriñ Tuubaa talit mën a nekk ci jàmm ndax wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunyaa ni ko doomu aadama war a dundee ñu mën ko dundee kon loolu mooy li jëm ci wàllu loolu sëriñ bi nag neen mi ngi soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu xam ne lépp lu ñu def rek ñoo ci war a jiitu ndax yoon wi noonu la ko Sëriñ Tuubaa sose mooy sukkandiku sa bopp te xam ne dëkku Sëriñ Tuubaa bii fu mu àggee taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko fi àggee ndax tey boo doon xool dëkk bi dafi nekk ci ay bâtiment li ñuy tuddee bâtiment yoo xam ne bâtiment yu nguur la néew na lool daanaka bâtiment yi officiel amu fi lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yoo ko fi def lu fi nguur defit tàmbale ci Senghor ba nëgë ni daa fekk taalibe yi jëf mu fekk si nañ ci loolu nag kon noonu nga xam yoon noonu ni la sosoo neen nañ fexe ba gën a góorgóorlu ci doxin boobu mu bañ a soppi mooy xam ne lu mu doon rek dañ koy dox nit ñi fekk si lañ te waaye taalibe yi nañ xam ne fu dëkk bi Sëriñ Tuubaa bi àgg ñoo ko fa àggale kon loolu itam nañ ko def laxasaay boo xam ne nañ fexe ba loolu bu mu ñu rëcc ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidin maa yu'tini ko am na loo xam ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ ñun nag suñu doy di mën nañoo jàpp waaye moom mu fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ maddu yadi li xayrihi indi junun wa qaada li xayral xalaali wa ful kon nag sëriñ bi neen mi ngi sant taalibe yi waaye ci jamono yu jafe-jafe la tàmbali liggéey jumaa ji tubaab yi teg ko ci ay conditions yu métti loolu lépp nag li ma ci jublu mooy fàttali ndax fàttali dafa fa baax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin te ñooy suñu roywaay kon nañ fàttali ko ñoom ba Cheikh Mouhamadou Moustapha di sos jumaa ji te boobu ñu bari di ko wax ne ko lii de dóor ngeer sax boo ko bëggoon def jumaa ji du àgg ndax fa jamono tool boobu ndax boobu kenn amatu dara 39 40 deuxième guerre mondiale bi ñëwaat waaye mu jël jom ak xam Sëriñ Tuubaa xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu santaane dina am kon nag doogu gañ nekkoon ba taxawal liñ taxawal ci jamono yu metti la woon xam ngeen ne xeer yi ko liggéey di xeeri ndokk yi nit ñi ci seen bopp yi lañ ko daa teg booba ay dàll sa amuñ ko daanaka ci condition yooyu lañ liggéey jumaay Tuubaa kon jumaa ji tey bu ñu doon natt xiimaam kenn mënta xam fu mu àggee ndax loolu boo doon xool tey liggéey yi ni toll ci àdduna bëree tut ci jamono yu jafe noonu lañ ko def nga xam ne ci tooli àllarba ak mbay mi rek boo jamono ji melagut nii ndax nit ñi amuñ dara ci foofu lañ tàmbalee liggéey jumaa ji Tuubaa dara néew fi amagul titre foncier amul dara ab àll la waaye ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg rek suñ borom noppi na ca ñu jug na ngir gertanoo ñaanu sëriñ bi moo jafe woon lool Cheikh Mouhamadou Moustapha ci
jamono yu jafe noonu la ñëwee te xam ngeen ni jumaa ji boo suuf si amagul titre foncier bokk na ci yi ñu ko gàlloon bokk na ci raay bi ndax tubaab bi Cheikh Mamadou Moustapha di autorisation bi ndax xam ngeen ne sëriñ bi ngi njëkk bind autorisation bi ndax moom suñ toon a bind ci loxoom di ñaan dara tubaab bi ndax lu ko jaayante woon borom sëriñ Mbàkke Buso moo bind lettre ba mu noppee sëriñ bi bind suuf na mustaktibu haasihil huruf kaatibu haasihil huruf waaye Cheikh Mamadou Moustapha bi ñaanee autorisation bi tubaab yi dañoo wax ne nañ ko ko may taxañ ko nañ ko ko may ndax buñ ko gàntoo suñ diggee moom dana yàqu te gis nañ ne ñi ngi mën a maslaa moom kon maslaa wu nañ Cheikh buñ ko yàq waaye nag nañ ci teg ay conditions yoo xam ne bu ko bëggee du ko mën kon ci conditions yi waaye ñu xam ne ak dogu rek ak xam Sëriñ Tuubaa moo tax moo xam ne fa mu jëm dara mënu ko fàtte àgg la ak Cheikh Ibrahima Faty suñu kilifa bu tedd ga waxoon maam Thierno nga xam ne xam ngeen ni mooy lépp sëriñ bi doonoon jëwriñam bi ko sëriñ bi dee sàkkeetloo këru Tuubaa yi sëriñ Saliou Mbacké daana ko nettali muy wax ju ko safti yëm ko waxtu ne dama koy fàttali biñ ñëwee di ko wax ne ko dangaa war a wax sëñ mu soppi la ndigal yi ndax fii jamono toll kenn amatul dara te guerre bi am tax na seng yi ñëwatu yaakaar naa boo jóg 1918 la loolu du ko sori ak Cheikh Ibrahima Faty ni leen néew ma xaw ma seng ak fi jamono toll waaye yéen itam xamuleen Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu santaane dana am te lépp lu mu ma diggale dina ko def ba mu ko liggéeyee ba liggéey ba àgg lu ci ne ay tonn ca desoon kon loolu mooy liggéey sëriñ bi ginnaaw bi tam ak Cheikh Mamadou Fadil ñëw fekk fa Cheikh Mamadou Moustapha tàmbale woon moo sose fa liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci jamono ju naqari 1945 boo xam ngeen ne jamono ji neexutoon dañ daa def bu nawet jotee bu Cheikh sépp demee bay ba tool yi jeex kenn ku ci ne ñu jox la wu sas nga jox ko ñuy liggéey noonu jumaa yi bu nawet bi ak sax léeg-léeg liggéey bi daa taxaw kon xam ngeen ne jamono ji neexugutoon loolu lépp itam ngeen gis biirum Sëriñ Tuubaa ni muy dolli ko noonu la Cheikh Mamadou Fadil jëli liggéey bi ci màggam ju tedd ja woyal ko ba liggéey bi àgg ba mu indi géri ko natt dëkk bi defar ko dëkk bi ubbi yoon wi ba yàlla def ànd koo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba yoon wi agsi fii mu agsi tey kon seen taxawaay yooyu lu mat di fàttaliku la ndax moom ak Cheikh Mamadou Moussa Cheikh Mamadou Fadil Sëriñ Tuubaa leen diggaloon jumaa ji Cheikh Mamadou Fadil fekk la ko jëkk daana bind sëriñ bi ay leetar yu bare ba di ko laaj diggal bi nga xamee ne nag sëriñ bi tàmbali na joxe na ndigal ci jumaa ji la ko waxoon ne ko ndigal la ma daa laaj de jox naa ndigal ci sama jumaa ji na nga fexe ba bu dee ca kenn man ku ñëw na la ja fekk ku dem na la ca bàyyi moo tax Cheikh Mamadou Fadil daa wax ne moo tax ma am tawfeex xeer wa ci njëkke feeñ maa ko génne xeer wa ci mujj teg maa ko teg kon seen taxawaaye lu ma di fàttali ko la ndax dana soññ ñi ci fi jamono toll ginnaaw bi tam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ku fi mas a toog Sëriñ Tuubaa rek sa yitte mooy dëkk bi jumaa ji njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe bi moom itam xam ngeen lam ca def lépp ndax bi muy woote ne ab milliard booba ñëpp dañoo jàpp ne suñ bi daa xamul 2 milliards waaye ci diir bu gàtt moo wax ne la ma doon laaj kenn mat na kon nga gis waa kër Sëriñ Tuubaa itam li ngeen di tuddee transparence tey loolu ñëpp ko war a jàng ci ñoom te booba dafa daaj ay gaal def ci ay xomb ngir bañ rek. addi yi ñu ko jox mu jëm Sëriñ Tuubaa dara di ci laat bi jàll fenn
daa wax ne alal ji jëm Sëriñ Tuubaa de képp ku koy jëfandikoo wala nga koy dugal furul ci yëfi Sëriñ Tuubaa daanaka tooke la kon ñoom xamoon nañ li ñu yor lu mu doon ba moom itam mu def fi liggéey yu bari yoo xam ne forom bi tëj sa bët ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw xam ngeen yàggu fukki weer ak benn rek la fi def ginnaaw bi itam Cheikh Saliou Mbacké ñëw moom itam wéyal liggéey ba nga xam ne kilifaam yooyu moo lañ fi sompoon ba dellu ci ay sumbi boppam bokk na ci lim defaat ci jumaa ji ak barabu sëriñ waaye assainissement bii ñuy wax tey nga xam ne moo jaaxal dëkk yi sëriñ Saliou ci alali boppam moo njëkk génne lu ma juróom benn téeméer bi def ko ci tàmbaloo ko ci yooyu jamono ak yeneen yu bare bare boo sumb fi ay sumb yu rëy ba bi mu fi bàyyi ko mu bàyyi fi lu fukki milliards yoo xam ne lépp lu ko def addiyee jëmale ko ci ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom ko kon loolu lépp itam ñu wane seen jàmbar ginnaaw bi itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk a ci seetu Sëriñ Tuubaa bi ko njëkk a wóotu ci ay sëtam moom itam fa way juróom ya tegoon tànkam rek la ko teg ñaari at ak genn wàll yi mu fi am ñëpp gis nañ taxawaayam ci biir yoon bi ak ubbiku gi mel ne way juróom ko li muy gàtt gàtt jëf na fi loo xam ne kenn du ko fàtte ci njàmbaar ak bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yoon bi nga xam ne amul jën yitte ju mooy loolu ba yàlla dafa ab liggéey mat ak Cheikh Sidi Moustapha ñëw moom itam ba mu ñëwee fa kilifaam yi tegoon seen tànk rek fa la teg tànkam mooy wéyal liggéey bi ci taxawaay bu mat sëkk ba somb fi somb yi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët mooy jumaa ji ak jumaay Dakar bi ak kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko tàmbaloon joxoon ndigal waa ma foofu sëñ waaye mu àggale lépp ba naal fa ay bâtiment boppam ba lépp sotti ci kanam ak yeneen yu bari yoo xam ne jotaay bi laaju di ko li mu xëy na ci biir màggal bi du ci ñàkk kenn ku ci ne waxtaan wu ñuy waxtaanee ci yow ngir fàttali nit ñi sa jaar yaay sa taxawaay ba yàlla def ab liggéey mat ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wóotu leen ca liggéey yooyu moom itam mu tegaat tànkam fa kilifa mi demoon seen tànk ci woy liggéey ma mooy àggale naa li nga xam ne bàyyi nañ ko fi xam ne màggal bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal dundale ci njariñ bu ma sànn agsi ñëpp a ñëw xam ngeen ne Cheikh Issa Dieng bokkoon na ñi ci gën a ràññu ko ak mboolem ñi njëkk a topp sëriñ bi ndax boo limee da ngay jum waaye bu ma sànn agsi bernde yëpp dañ koy togg dajale ko ci buntu jàkk ji nga xam ne ci la sëriñ bi daa jullee mooy jàkka ji Sëriñ Cheikh Mbacké defaral bu sëñ bi sëlmee disbaar xool teraanga yëpp wax ne nañ ko tasaare ci dëkk bi yëpp kon loolu noonu la ko sëñ bi daa defee Sëriñ Tuubaa bayul kenn ndax xam na ne kenn ku ci ne na sa kilifa yi àndi woon kenn ku ne Sëriñ Tuubaa rek ngay xool ci moom kon sëñ bi ne seenu cant wax na ko bu yàggut ci côté bi ma dëw si seenu cant lott na ci wax leen ko ndax ñëpp xam nañ cër bi ñu ko joxe nee na kon ñu ngi leen sant leen gërëm leen ñaan itam bu baax naka noonu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Tuubaa di ay bokk te ñëpp jaay seen bokk jëndee ko taalibe ni ko doomi Sëriñ Tuubaa yi defee bokki Sëriñ Tuubaa yëpp noonu lañu ko defee ñëpp jaay seen bokk jëndee ko taalibe sëriñ bi naan bokk yëpp mi ngi leen sant leen gërëm ci seen taxawaayu rafet yi nga xam ne am nañ ko ci moom am ko ci biir yoon yi kenn ku ci ne xam ne la ngay def defaloo kenn sa bopp mu koy defal sëriñ bi nag mi ngi leen sant leen gërëm di gërëm bu baax itam nag ñi nga xam ne seen maam ya ñoo laxasaay woon topp Sëriñ Tuubaa te ba ñuy topp sëriñ bi du woon dara lu ñu ci séentu lu weesu ëllëg lañ jaay seen alal ak seen jëmm jënd ko ëllëg ba lu leen ci topp rek ginnaaw bi danañ cee fekk si dégg ngeen bu yàgg nit ñi di nettali maam Cheikh Ibra Fall lam waxoon jàppoon na ni sax taxawal kër sax bokk ci biir jaayante gi jaayante ak Sëriñ Tuubaa ñoom dañoo jaayoon seen lépp ngir jënde ko ëllëg ñooña yàlla defee leen basiiratu bu sori mooy ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa ndax xam ngeen topp sëriñ booba yombut kon ñekk njëkk topp nañ xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne seen taxawaay boobee na ko alxuraan waxe
allazina tabaxoo fi saatil usrati ñooña ca la dugg nañ ci loola. laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal ulaa'ika a'zamu darajatan mina llazina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan wa'ada Allahu husna. donte na ñu ci ginnaaw am nañ tawfeex yi wa kullan wa'ada Allahu husna waaye nag ñi njëkk a topp sëriñ bi moom dañu xam ne ñooñu jiitu nañ ñëpp. was-saabiquuna as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun. kon moo tax damay wax ne di leen fàttali ko ak di leen waxtaane lu am solo la ndax ñoom kat ci ñoom lañ mën a xamee sëriñ bi ndax boo xamee seeni cër fa mu toll fañ àggoon ci ragal yàlla fañ àggoon ci xam-xam fañ tolloon ci dëddu àdduna ba nag jël seen lépp jaayante ko jëndee ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa ñooña nañ xam ne wane leen mooy wane Sëriñ Tuubaa. moo tax màggal gi waxtu ne damay fàttali ne nit ñi génnee njabootu Sëriñ Tuubaa yi di génne bokki Sëriñ Tuubaa yi nañ ci boole taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko jëkk a topp ndax ñooñu kat seenu njàmbaar kenn xamul fu mu àgg ku xam taarix xam histoire xam nañ toppee woon sëriñ bi ak fañ àggoon ci seen digg seen borom. Sëriñ Tuubaa daa nañ wax ci suñ mët la bi gaynde mët la mi de képp ku mu topp ci sa ginnaaw moo suñ Daaru Asan Njaay ñoom ñaar ñëpp daal wax ci ñoom képp kuñ topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu baax ndax boo yeexee rek ñu weesu la jàll. te am na ci ñoom kenn xamu leen am na ku ñuy wax Sëriñ Banda Saw da ngeen ko dégg ci waa kër Sëriñ Tuubaa ci ñoom laa ko la dégg Sëriñ Abdou Khadre ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Son bi ñu ko fonk ko la tudd lañ ku dëddu woon adduna la am na ci loo xam ne sax mënees su ko nett li ci mbooloo waaye loolu sëriñ bi da ko bari la ñoo xam ne seen cër yëpp dañ ko denc ngir ëllëg soxluñ daray tey ñooñu ak di leen fàttaliku di génnewaat seen biir bokk na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi neen mi nga sant ñëpp di gërëm ñëpp.